الله الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أئمة الشيخ أخضر لنا بهذه المعذر ولتأتي بالنصرة تأتي لنا بسفر ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ci yàlla gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di ziyaare ku nekk sa tur ak sa jëmm di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi Seydi Mouhamadul Kabir Camara ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax di la tatagal di la ndokkeel di la ñaanal yokkute ñaan yàlla sit bi na ko yàlla yëgati ci zaahir ak ci baatin di ziyaare képp ku ñuy teewlu ak képp ku ñuy teewlu ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax di ziyaare suñu xarit Mahamadul Bachir ak Seydi Mouhamadul Amin Ndiaye ñoom moom ñu ñuy topp bu baax a baax ñu di ziyaare bu baax a baax di ziyaare mboolem ku ñuy siifur rek di ziyaare sëriñ bi Baye Moussa Kayta di ko ñaanal yàlla yokkute ko sax dàkk gannaaw loolu nag kon dañuy ñëwaat suñu ndors yi rek mottaliwaat ko fi ñemoon rek la ñuy fas yéene continuer kon dorsu tey bi mooy fan la Mawlana Cheikh Ibrahima juddoo ak kañ la juddoo bee passé waxoon nañ askanam waaye dañ ci waxoon tuuti rek arrêté parce que waxoon nañ ne Cheikh Ibrahim ibnu Aji Abdullahi Atijani ibnu Seydi Muhammad ibnu Mademba ibnu Bakir ibnu Muhammadul Amin ibnu Samba ibnu Ridwanullahi alayhim ajmain maanaam nag fu may jaare foofu nag dama naan soo bëgg a xam maanaam askanu ñeseen fan lañ soqee ko xam nga ne réew mi am nañu bi sant ñes waaye ñoom seen askan dafa bokkut ak beneen askan maanaam seen ñes gi dafa bokkut ak beneen ñes ñoom waa ñeseen ñii parce que ñoom seeni maam li ñettali si taarix seen maam wala booy dàkk seen askan day jëm ci Ridda Kabir ñoom dafa am benn shérif boo xamante dafa béykoon libi la béykoon libi ñëw Sénégal ñu may ko ndaw si ñëw wax Jeela Ñas am nañu ne déedéet béykoon sax Liba waaye dafa béykoon Maarib ba mu ñëwee ci lañ ko takkal ndaw si ñëw wax Jeela Ñas loolu lañ la xamee maam askanu ñeseen kon ñoom booy xool seen askan wala seen maam shérif xaqiqatan la foofu la ñuy woon moo tax kon nag wulida juddu na radiyallahu anhu yowmal xamis Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi juddu bisu alxames la juddu bisu alxames la juddu moom Mawlana Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu gannaaw tàkkusaan mu juddu bisu alxames gannaaw tàkkusaan ci weeru rajabul fardi ci 1320 bu dee ci gàddaay gi soo xoolee sax taarix bi nga xamante ni Mawlana Cheikh Tidiane Al Ali Cissé mu ngi ko def ci tarjuma Kaasiful Ilbaas moom dane Mawlana Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu mu ngi juddu ci bisub alxames la juddu moom Mawlana Cheikh Ibrahima ci weeru rajab xaajee tolloog atum 1318 ci gàddaay gi lii moo gën a lënk ci wax yi doon de am na yeneen taarix yu ci si xew am na sax beneen taarix bu ne moom Mawlana Cheikh mu ngi judd ci gàddaay gi 1320 comme nim ñëwee ci tarjumaanu Kaasiful Ilbaas waaye lu ci mëntu xew yëpp ala kulli haal loolu lu dëggu la kon Mawlana Cheikh Ibrahima daal buñ bëgg a xam kañ la gën a si àdduna mu ngi gën a si àdduna ci bisub alxames ci waxtu tàkkusaan ci weeru rajab mooy ba weeru rajab amee 15 mooy fukki fan ak juróom tolloog 1318 ci gàddaay gi bu dee miladier mu ngi judd bu dee gàddaay gi mu ngi judd 1900 ci la Mawlana Cheikh Ibrahima gane si ci gàddaay gi tolloog 15 octobre ci rajab di 1320 moom Mawlana Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu léegi nag moom mu ngi juddoo dëkk bi ñuy wax Taïba Ñaseen la Mawlana Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu juddoo Taïba Ñaseen la juddoo Taïba Ñaseen nag sëriñ bi dëkk la boo xamante ne maanaam sëriñ bi da ko fonkoon lool mu amoon barab ci xolam ndax Taïba na la doy rek tëdd ngay Taïba mooy li fi Mawlana Cheikh Ibrahima juddoo maa yow mi laajte lan mooy Taïba na la doy rek ci Taïba rek na jëmm ji mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima Taïba Ñaseen la juddoo
Taïba bu ñuy wax ci histoire doomi Alaaji Abdoulaye Baye Niass moo fa mujj juddoo gannaaw ba fa Baye juddoo xew-xew bi xewoon maam Alaaji ak tubaab bi la ca xewoon gaa yi nettali nañ ko muy mujj gàddaay bi maam Alaaji Abdoulaye gàddaay fii Sénégal dem réewu Gambie loolu mu ngi tombé ba Baye Niass juddoo ci la amoon ci tubaab bi mu gàddaayee Taïba Niassène jëm Gambie kon Mawlana Cheikh moom muy mujj gënee Taïba Niassène kon moo tax sax Cheikhaani mën a abba ba mu koy woy danaa ja fii xal bi kullu sajwinu dafinun mawlidu cheikh inda Taïba Niassène moom Cheikhaani mën a abba ba mu koy woy dana hëja jéqi na fii xal bi sama xol kullu sajwi bépp njàqare dafinu bu ñuy suloon ndax mawlidu cheikh yi mooy juddug Baye Niass inda Taïba Niassène moom loolu Cheikhaani mën abba wax mu ne soohi xif bihi axfara qaddi wa jufuuni min turbati loolu la Cheikhaani mën a ba wax dane saax yi yow sama àndoor xif taxawal bi ca Taïba Niassène axfara mooy danaa fëlamal xaddi sama lex bii ji sa Taïba Niassène wa jufuuni ak sama mbaru bët min turbatin wa jabiini ak sama jë kon ala kulli haal Baye Niass mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Taïba Niassène mu ngi juddu ci weeru rajab maanaam weeru rajab nag Baye weeru mu judd dafa doon weer woo xamante ni maanaam lu bëri da cee xew parce que weer la woo xamante ni dafa bokk ci weer yi gën a màgg moom moo na Cheikh Ibrahima Niass mooy weer woo xamante ni maanaam arab yi dañ ko doon màggal di ko xormaal xam ne xeex lu mu bëri moom ñoom arab yi ñoom dañ ko daan duñ si daan xeex moo tamit laa yuqaatiluuna fii bal yaduuuna aslahatuhum fi haji shahri ikraman wa taasiman lahu maanaam lu xar yi métti du mu jafe-jafe weer wi nii mais weer rajab ala kulli haal dañ ko daan xormaal duñ ci xare dañ ñaan puus xare yi ngir xormaal gi ñu xormaal weer wi ak màggal gi ñuy màggal weer wi te weer wi Mawlana Cheikh judd mooy weer rajab lu bëri da cee xew maanaam histoire yi bëri da cee xew parce que nettali nañ ne waxtaane nañ ne weer wi weer yi ñu weeru ñi nga xamante ne weer yi ñu xaraamal comme ça ku fa xare ñeenti weer la mooy rajab mooy wala wax nañ ne kon ci weer wi ci la yonent bi dafay isra wa mihraj mooy weeru rajab ci la yonent bi def isra wal mihraj ci weer wi la ko yonent bi saasam def te weer wi sëriñ bi ci la ñu wëlbati xibla gi xam ne yonent bi daan na jullu Baytul Maqdis waaye ci weer wii nii ci lañ wëlbati xibla gi muy jubdu Ka'batul musharraf ci weer wi ci la julli ñi am lool kon weer wi weeru màgg la te maanaam sëriñ bi ci weer wi te may weeru rajab ci la sayyidatu Aminatu ci la yëg ne moom ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi nii ci weer wi ci la yëg ne moo ëmb Abul Bachar xam ne ni ko nettalee maanaam weer wu nekk am na aji bégal juraan ñëw di ko bégal naan ko bégal yow yaa Aminata yow yaa ki ëmb Abul Bachar kon ci weer wi ci la xam ne moom ci la yëg ne moom am na lu nekk ci bidam bi mooy rajabul fardi mu nekk weer woo xam ne weeru suiwe ngëneel la ba tey maam ci weer wi nii ku ñuy wax Jalaaluddin As-Suyuti ci weer wi la judd xam ne borom xam-xam noonu bu siiw bu màgg bu baax bu tabee bu mandu bu bëri xam-xam maanaam ci weer wi la judd ku ñuy wax borom xam-xamu Sénégal bi mu ne al alimu Sénégal Cheikh Fadilu Mbacke ibnu Xaadimu Taha Cheikh Ahmad Bamba Mbacke ci weer wi la judd kon ala kulli weer wi weer wu am ngëneel la maanaam weer yi nga xamante ni weer yi dafa bokk ci weer ñu xormaal xam ne kenn du ci xeex xam ne weer ñu xormaal ashurul xurum maanaam ñeenti weer la mooy sil qahda ak sil xijja ak muharram ak rajabul fardi kon weer la wax man ne ci la Mawlana Cheikh Ibrahima gën a si àdduna kon weer la wax xam ne ku ci gën a àdduna rek sëriñ bi dañuy am ci yow yaakaar boo xamante ni gu for lay nekk kon moo tax mu ne wulida judd na radiyallahu anhu yowmal xamis mu juddu bisu alxames baadal asri gën a tàkkusaan xendanti saafi rajabil fardi ba rajab xaajee kon danga naa xendanti saafi rajabi mooy fa xaajug rajabil fardi ba rajab xaajee ba rajab amee fukki fan ak juróom ci la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laanu judd xam ne boo def fekk weer wi leer nañi ci la Mawlana Cheikh Ibrahima judd bu mu juddoo nag ci rajabul fardi rek ci lañ xam ne kon kii borom mbir lay nekk parce que boo fekkee da ngaa judd fekk weer yi mat kon dañ xam ne kii nii mooy borom mbir la war a doon mu ngi judd moom Mawlana Cheikh sanatu 1320 wulida judd na saahibil fayda mooy borom fayda qutbi ahlil hasri
ki nga xam ne mooy xutbu ñooñ jamonoom mu ne raisan kay njit bi Taybati moom nga xam ne moo njiital Tayba mu ngi juddoo Tayba Ñaseen mu ne Tayba Ñaseen nag dëkk la boo xaryata dëkk la boo xam ne banaa sos na ko waaliduhu waajuram radiyallahu anhu Tayba Ñaseen du bàyyee ko sanc de waaye la fa mujj juddoo moo tax ñëpp jàpp ne moo ko sanc waaye sancut ko bàyyam maa Abdoulaye Niass radiyallahu anhu moo ko sanc si baatin waaye sancu ko sax si zaahir parce que nettali nañ ne maa Abdoulaye Niass ba muy dem Tayba fekkoon na fa ñeneen ñu sant Niass waajur lañ ci Moustapha Niass moom ñoom ñoo fa doon gas teen bi bu ñu ko gasee rek teen bi màbb gas nañ teen ba sonn mën nañu am teen te dëkk pour nga sanc ko al fokk teen day am teen kon ñoom ñoo ko njëkk a gis ñoo ko bëggoon a sanc bu ñu gasee teen rek teen bi am jafe-jafe ci lañ ko wax Malaay Abdoulaye fekk fa dafa bëriwoon ay jinne ci Malaay Abdoulaye ñëw jëflante dégg gars yi ci baatin ba teen bi mën faa taxaw mu ñëw dëkk fa ak ñoom waaye du ne sax moo ko sanc ci zaahir waaye nag bu dee ci baatin moo ko taxawal ci baatin kon dëkk boobu moo tax mu ne banaa sos na ko waalidu waajuram radiyallahu anhu moo tax mu ne wa yekk fii ka na la doy rek bi faddaliha ci nga ne la Tayba wa taqiqa ak dëgg Tayba bi ismiha si turam parce que Tayba mooy fii lu tey kon na la doy rek na Tayba am na ngëneel ci juddoo gu fa Mawlana Cheikh Ibrahima juddoo ak li mbokk ci maanaam tur yi tey yu baax yu sell yi mu ne kawnuha nekk moom Tayba masqatar li rasi hazil imaami jalilin si sha'nin azimi jalil maam na la doy rek ci tëdd nga Tayba kawnuha nekk masqati li rasi mooy rotuwaay bopp hazil imam bi imam mooy Mawlana Cheikh Ibrahima sallallahu anhu al jalil ka aji màgg si sha'ni kay borom mbir al azimi aji màgg al jalil yi aji màgg moom Mawlana Cheikh Ibrahima sallallahu anhu mu ne moom Mawlana Cheikh Ibrahima wa nasha sa soona fii hëjëri waalidi mooy ci dingare waajuram ba mu juddoo fi ñuy wax Tayba Ñaseen si ñaari waajur yu tedd Aysatu Jànq ak Alxaaji Abdoulaye Ñas xam ne kenn du ko fàtte ci réew mi maam ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam ak dalam ak wilaayam ak suufeem moom Alxaaji Abdoulaye radiyallahu anhu gannaaw loolu nag ba mu juddoo taxul jëm ko fenn wa nasha as-sona fi hëjëri waalidi mooy ci dingare waajuram radiyallahu anhu mu ne nag moom moo na seera màggee na ci dingare waajuram mu teddoom noonu waaye nag saa xafaafi mu borom fegu bàyyi si nekk koo xam ne ku fegu la mu ne wa diyaanati nekk borom diina wa taqaa wala wa taq yi nekk koo xam ne ku ragal yàlla la parce que judd na nekk xale waaye mboolem loo xamante ni maanaam dafay arife xale yi maanaam gune yaa jaarul si maanaam gune yaa jaarul parce que xam ne yu bëri ñu ci kanamam jaarul ci gune yaa nekkul jaarul si sàcc mboq wala football yenn fooy nga xam ne xale yi dañ koy miin moom jaarul si parce que xam na xam na li ko war a xaar moo tax kon nag saafaati borom fegu la wa diyaana di boromu diina la wa taqi ku ragal yàlla waaye wa marua mu ne wa marua borom mañ rus dafa mañ gàcc mañ rus suñ ko waxee sëriñ mooy xamante ne maanaam dafa jomm dara jomm ngaa def loo xamante ne dañ naan ma ne mos moo na xam ne diw sangam na def nangam a nangam waaye dafa maru ala mu ne wa siyaanatan ku ñoŋee la moo na seeraama ci lépp nag la ñoŋeew waaye wa adabun macha allah ku am teggin la teggin moom boo koy xool rek bàññi la moom jëmmi teggin la juy dox wara moo na seeraama ku sàmm la maanaam sàmm bàyyi yu lënt yi ku bàyyi yu lënt yi yaa na ba yegg si yu xaraam yi dafa sàmm sax si bàyyi yu lënt yi ba yegg si yu xaraam yi moom moo na seeraama sa xaraam mu ne wa qaraa jàngee na ali ci moom alquran wala qaraa jàngee na ali ci waajuram ba alquranul karim hatta xafisahu jëm ba mokkal na alquran hifsan jayidan mokkal gu wér bi riwaayatul warsh ci riwaaya warsh an naafi'i ba aji jëriñe yaafi'in ba aji raw moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yaafi'an mbirum muy ndaw yaafi'an mbirum mu nekk ndaw moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mu ngi mokkale ci kanam waajuram maanaam waajuram moo ko jàng alquran kon mu ngi mokkale alquran ci kanam waajuram mooy mokkal goo xamante ni mokkal gu bees tàq la mokkal gu siiw mokkal gu wér mu ngi ko mokkalee ci riwaayu Warsh Naafi' te boo fekk ndaw la moom moo naa Cheikh Ibrahima Niass laanu kon jamono ndaw la mokkal ba am fukki at ak ñett la mokkal xam nga fukki at ak ñett xale bi fukki at ak ñett maanaam képp ku ko mokkal alquran képp ku ko mokkalee ci ndaw nga mokkal kon moo naa Cheikh Ibrahima Niass laanu mu ngi mokkale alquran ci jamono ji ndaw moo tax mu ne waqara jàngee na ali ci waajuram alquran
xataa xafiisawu jëm ba moo wuttu na ko xissan mokkal jayidan gu wér bi riwaayatil warshi ci riwaaya warsu an naafihin yaafian mbiroo mu nekk ndaw baatu yaafian ndaw lay firi mu ne waqad zaharat feeñ na minu ci mool na shera mooy najaabatun mooy tànneef fi siqari ci jamonoy ndaw mooy jamono bi nekkee ndaw rek la feeñ na moom borom tànneef la mool na shera ñu salaanu waaye nag ba mokkale alquran suma chamara topp wogu na an saahidil jiddi mooy ci kéemtalaay waaye ci kattanuk mooy farlu wa ijtihaadi ak góorgóorlu fi tahsili al ulumi ci amal xam-xam maanaam am na ñu bëri ñoo xam ne sëñ bi mokkale alquran dañuy toog yaafus moo na ba mokkale alquran ala kulli haal góorgóorlu na ci maanaam ci jàng xam-xam moom moo na Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ki ko jàngal nag mooy baayam a ko jàngal moom moo na Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu parce que baayam jëmmala yoo doon joo xamante ni maanaam borom xam-xam la woon boo xamante ni maanaam bu siwoon la ñëpp xam ne borom xam-xam la ñëpp xam nañ ne borom xam-xam la moom dafa meloon ni këbatun li taalibil ulamaa yi maanaam moo doon kaaba ñuy sax xam-xam maanaam kaaba mooy ku ñuy jublu baatu kaaba mooy koo xam mooy tabax boo xam ne ñëpp ñoo koy jublu comme moo na comme ça Alaaji Abdoulaye Niass radiyallaahu anhu mooy kaaba la woon ci mboolem sakkati xam-xam ñëpp dañ ko daan ñëwalee fu nekk ngeen di ñëw ci moom di sax xam-xam moo tax ma ne këbatun li taalibil ilmi wa fuqaraa yi wa mutahajjiina laa yaqibu raja min qasidi maanaam loo yaakaar ci moom boo ñëwee da nga koy fekk ci moom moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dane man dars bu mujj jàng sama baay moom ko jàngal xam ne sax woy na ko moom Mawlana Cheikh Ibrahima tagg na baayam ne huwa allazi rabbil anam bil ilmi yi xoolu rek mu ne huwa allazi rabbil anam bil ilmi yi mooy huwa moom Alaaji Abdoulaye allazi mooy xam ne rabbil anam mooy yar mbindee fi bi anam bi ilmi ci xam-xam moom mooy yar nit ñi yëpp mooy yar mbindee fi mooy yaraa koonu mbindee fi ci xam-xam wa bi sirri azamu bihi ma afqara ak ci secret maanaam moom daal am na loo lu mu pogore woo dem na sax ci beneen dañ ko woy ba baayam faatoo radiyallahu anhu ba baayam laa ko génne àdduna mu ngi koy woy di ko martial ne man lil masakini wal yataami wal qura naalu bi faqadika kurbatan wa tahassara xool woy rafet yi rek mu ne man lil masakini ana kan moo ñeel miskini mante ni maanaam yàgg na dimbali miskini xam ne boo ñàkkee loo mënti ñàkk boo ñëwee ci moom radiyallahu anhu boo ñëwee ci moom mu jox la ba nga doyal maanaam boo ñàkkee boo ñëwee ci moom di la jox ba nga doyal moo tax mu ne man lil masakini ana kan moo ñeel miskini wa yataama ak jirim wal qura ak way ñàkk yi xam ne miskini ak jirim yi ak ñu ñàkk ñëpp bu ñëwee ci baayam da leen teral naalu bi faqat dëgg mu ne ñëpp am nañ sa ñàkk yi la ñàkk karabatan wa tahassara njàqare ak jaaxale ak perta kon yàgg na di woy baayam ci baayam ju tedd ji bori ci xam-xam ji moo tax muy wax ne moom Mawlana Cheikh Ibrahima daal mu gannaaw a mokkalee alquran muy góorgóorlu na ci amal xam-xam moo tax mu ne suma chamar topp wogu na an saadil jiddi mooy dayob kattan wala ijtihaad ak farlu fii taasirin ulumi ci amal xam-xam mu ne ar rasmiyati mooy ñuy bind xam-xam yi ñuy bind al mantuuxi ak xam-xam ñuy tudd mina ci moom wal mafhum ak dégg-dégg yi mu ne xatas ci faada jëm ba sàkku naa jëruñu wali ma lan moo tax mu ne wa balaqa jot na fiyaa ci moom al mun naa mi bet wal muraad ak namm-namm maanaam dem na ba am ci xam-xam jot ci mi betam ak namm-nammam lépp mu moo na Cheikh Ibrahima Niass laano wa tabahara mujj na géeju fiyaa ci xam-xam wa tafanana mu fànnu bi jamihil funuuni am mbooleem funuun yi rek mbooleem fànn yi rek géeju na ci moom moo na Cheikh Ibrahima bu dee luxa géeju na ci bu dee balaaxa bu dee mantiq bu dee badia bu dee sarfu maanaam mboolem xeeti xam-xam yi rek moo na Cheikh Ibrahima géeju na ci te fekk ba mu nekk ndaw moo tax wa tabahara géeju na fiyaa ci xam-xam wa tafanana mu fànnu mooy mu fànnu mooy mu xereñee bi jamii funuuni am mboolem fànn yi rek loo xam ne dañ ci tumaal ne nag kii ku ko déggal rek moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass géeju na ci fànn yëpp mu ne haa isan mooy aji làq nag mooy xas ba sabqi bantab jiitu fa aqarib ci maasam gi mu dada diiru jamono maanaam diiru jamono moom Mawlana Cheikh mu nekk ko xam dafa raw mbooleem maasam ci xam-xam mu ne wa aqaamat laahu rahmatan li ibaadi wa aqaamat saxal na ko allah yàlla rahmatan li ibaadi mu nekk yërmande boo xam ne ñeel mi ndeefi
xat aqaamu bàyyi may doolu ko xat aqaamu llaahu li nafil xalqi wa nafa kulla mahliki bil xaqi loolu la bàyyi may ñes wuyoon mu ne xat aqaamu llaahu li nafil xalqi sëriñ bi daal yàlla moo ko fi indi pour mu jëriñ bi ndéef waaye wa nafa kulla mahliki bil xaqi pour mu dindi fi maanaam riir loolu moo tax bàyyi yàlla indi ko fi xat aqaamu llaahu li nafil xalqi wa nafa kulla mahliki bil xaqi yàlla moo ko fi indi pour mu nekk njëriñ ñeel mbindeef waaye tamit pour mu dàq fi réer dàq fi maanaam lépp lu bon kon moo tax mu ne wa aqaama saxal na ko allah yàlla rahmata mu nekk yërmande li xibaade ndax bàyyi ne ne annaa rahmanitullah man maay yërmande yàlla gi ci képp koo bëgg waaye di maay safaraay képp koo bañ wéy ko si jaami boo demee da nga ko fekk mu ne wa nafaan ak njëriñ li kulli xaadirin ñeel képp ku teew wa baadi ak ku sëri maanaam képp ku dëkkee ci taawoon bi wa nafaan mu nekk ne li kulli xaadirin ñeel képp ku dëkkee ci taawoon bi wa baadi ak ku dëkkee ci àll bi lépp mu nekk njëriñ ñeel leen mu ne wata wala méngoo na tax li mu njàngam nga waale duhu loolu wax de mu ne waajuram mooy ki méngoo njàngam gi maanaam waajuram moo ko jàng kenn jàngalul ko du bàyyam loolu maanaam ngëneel la bàyyi ñu sa laanu ba moo ko wax mu ne waajuram rek ko jàngal mooy gannaaw ba waajuram làqoo fi fu mos a dem day jàngale waaye kenn mosu koo jàngal bàyyam rek ko mos a jàngal moo tax mu ne wata wala méngoo na tax li mu njàngam nga waale du waajuram ku jàngale nag parce que nettali nañ ci histoire ne bàyyi bu ñu daan jàng baam da doon sàmmloo da ko doon wutaloo ay golo waaye nag su wutuwaan golo buñu demaan ci kaw garab yi da daan jàng ba benn su nekk di jàng ba benn pël romb ko ay nagam muy jàng di jàng rek pël bi tamit di wàcc fekk ko muy jàng mu ne wax xale yaa mën a wax ba ma rombee ba léegi yaa ngi wax ba mu ñëwee ba léegi yaa ngi wax kon kooku sonn la ci jàng moo tax daan na wax ne na ngeen sonn ci jàng daan na ñaaxe ci jàng moo tax benn sëtam ñëw na ci Baay Ñas radiyallaahu anhu di ko maami yaay na ko maam dama bëgg nga sol ma bàyyi na ko loo wax mu ne ko dama bëgg nga sol ma comme ni ñu la solee bàyyi na ko al fatu fatul fil kitaab maanaam fatu ku ko bëgg da ngay ubbi téere yi ba am ko da ngay ubbi téere yi ba am ko maanaam jàng na nag kon ma ala kulli haal xam-xam maam jàng rek moo la koy may kon moom jàng na bu mu war a jëm parce que mokk na alquran ci kanam baayam waaye tamit góorgóorlu na ala kulli haal ba am xam-xam waaye nag baayam moo ko jàngal baayam moo ko jàngal parce que wóy na lii tax mu ne bàyyi ma ko jàng parce que moo ko woy bàyyi moo woy ne waaytu maa fil butuunil kut bi ajmaaya seen lii moom lu leer la bàyyi ko wax mu ne waaytu mokkale naa waaytu mooy wutee naa maa fil butuunil kut bi ajmaaya li zaak maanaam mboolem lu mu mokkale si téere yi rek maa ngi ko mokkale li zaak maa ngi ko mokkale si jëmm ji kunta kitaaban duna zil galam maam téere la bu amul xalima maam jëmmi téere la buy dox maa bi laaj jëmmi téere la buy dox kon ala kulli lu rek moo lay xamal ne Baay Ñas laanu maanaam mboolem lu mu jàng rek mu ngi ko jàng ci ron waa juróomu tedd wi parce que ba baayam footoo sax bàyyi ko fonkoon baayam la ndax ba baayam footoo sax da ko martial ne jaara zamaanu fa xaaral qalbu yaa asafa li faqadi qutbi raahil xirfaani ayni safa ndeysaan wuyu gu neex mu ne jaara jéng na asamaanu jamono ne jamono daal dëgg-dëgg jéng na waaye fa xaaral xalbu mooy xol yëpp gërëm nañ bàyyi na yaa asfa wona ma njàqare ci kan li faqadi qutbi raahi mooy ñàkk gi ñàkk xut bi nga xam ne raahil mooy raahil irfaani mooy njuutul way xami xëy ni safaata mooy jëmi seel ba bàyyi mu faatoo ba mu koy mari seel loolu la ko wax jaara zamaanu fa xaaral qalbu yaa asafa li faqadi qutbi raahil irfaani ayni safa dem na sax ba si kanam mu ne fa qultu wa aslamat li diini in faqada al qawsul faridil murabbi cheikh ayni safa maanaam mu nekk woo yoo xam ne woyu am solo la ba ne ba mu ne kooku boo xam mooy abdul ilahi sharifil qutbi sayidina salalatul xaaji shamsul waqti duna safa kon xalaa ku le woyi la doon woy doon martial waajuram ba waajuram ba radiyallahu anhu làqoo kon moom wata wala méngoo na taalimu njàngam nga waaye du waajuram ba almaskuur ba bu ñu tudd mooy suul xaddami ke borom ndëggu arrasiqi ba aji sax wasiitu ak borom kàddu almashhur ba bu ñuy siwee ata talaqa jëm ba dajee na minu ci moom bi muhammad bi hamdillahi ci sant yàlla moom moo la shara mu ne faraidu mu ne faraidal fawaidi mu nekk benn njëriñi wa salaatun asraari ak jokkale ak secret yi wal askaari ak sigari wal awaidi ak awaid
summa fataha topp hubbi na ko laahu yàlla ali ci moom fatan taamal hubbi gu mat sëkk wa axtaaw jox na ko moom jox na wa axtaaw yàlla jox na Baay Ñas wuloo man wax bii de xam-xam yi nga xamante ni këjug may la wala wuloo man wax bii de xam-xamu këjug hoobi yi la lu ñu tuddee la daniya xam-xamu la daniya xam yàlla moo la koy xamal yàlla jox na ko ndax wa man yuutal xikma faqad utiya xayran kasiran wa man yuutal xikma faqad utiya xayran kasiran maanaam yàlla moo jox Baay xikam moo tax mu ne gannaaw ba ko Baayam jàngalee moom Baay Ñas gannaaw gi am na fatu wax na mat sëkk la ba mu amee fatu nag wa axtaaw jox na ko xuloo man xam-xam wax bii tan la daniya tan mu ne hatta tadala jëm ba fees na min ha ci mboolem xeeti xam-xam yi walam yaqara mosu jàngee nag ala ahadin ci kenn bal li am ba des xad àllamu jàngal na ko iyaaha xad àllamu mooy xamee na way jàngee ne iyaaw mooy Baayam kese allazi ma xam ne moom daal bi kulli shay'in alimun bi ami rabbaani maam Baayam kese ko jàng waaye ku dul Baayam jàngalul ko radiyallahu anhu mu ne walam yeesal mosu luñ nag moom na Cheikh Ibrahima sarano mu ne mustaqil da ku ñu di aji sakkoo soxlawoo bil ifaada si jëriñe maanaam gannaawam jàngi ba am xam-xam itam yëpp mooy na ñëpp fexe xam loolu moo tax mu ne xalawtu bihaaran zaqirata inni alawtu qura wal mat na balxal jibaara arumu ridal baari la wax arumu ridal baari nusrati diin wa abrisulu jiil jadid misaala maanaam li taxoon muy tukki dem fu nekk maanaam dara warul ko lu mooy fexe la ba ñëpp jëriñu parce que loolu moom fa la taxaw moo tax mu ne waram yeesal mostu dañ mustaqilan di aji sak mustaqilan mi mu aji sakkoo soxlawoo bi ifaada si jëriñe wal istifaada ak sakkoo jëriñe mu ne ata kasal jëm ba bëri na indi fa moom araqib mun a mboolem way xeeñ loolu moo tax man mboolem ku xeeñ man xam moo tax mboolem ku bëggoon jub rek ñëw na ci Mawlana Cheikh Ibrahima sallallahu anhu mun wanta faa jëriñoo na mu ne wanta faa jëriñe wantaqaa ngay wax wantaqaa mooy taxawal na mooy bi madrasatil mutaalimina ci école way jàng yi wa tax xaraja génnee na xalaa yeddi ci loxom xuloo moon ay borom xam-xam mu ne fuddala ñëwee gën aamiloona ñëwee xam lañ jëf aamiloona ñëwee jëfee lañ jàng gannaaw ba mu xamee moom Mawlana Cheikh Ibrahima sallallahu ba ñëpp xemem maanaam jàngee ci moom xemu foofu de maanaam taxawal na ay école ay madrasa di jàngale jëm ba nga xamante ne ay borom xam-xam yu gën yu ñëw yu xam lu ñuy jàng yu koy jàngale mujj nañ génnee ci loxom ku mel ni si Aliou Cissé radiyallahu anhu xam ne maanaam kenn du déggee fiq ni moom maanaam Baye amoon dafa mën ay école gannaaw moom jàngale ba ñu jàngal xam dafa samp ay école boo ko ne si école yi ñu samp mooy école fiq jox ko si Aliou Cissé radiyallahu anhu mu nekk ko jiite mu samp xam-xam mu samp école boo xam ne naxu la fay jàngale jox ko Baye Ahmad Thiam naxu moom mu samp école boo xam ne moo fa nekkee boobu di jàngale maanaam sirri yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale luxa xam ne daf ñoo wax ne Baye sallallahu dafa bëggoon jàngale ba daan na jàngale ba bu xaaxee tëfli rek tëfli deretay génn nee na moom li ko xamal ne ko médecin jàmbaar la ba mu feebaree dem di faju ji ñu ne ko yow kanaa médecin bi xool ko ne ko yow kanaa géwél nga parce que daal si feebar bi daal bokkoon si li ko war a mooy wax ji bëri moom ci la xam ne ko dégge nag ne ko ba ne waaye médecin yi ko jàmbaar lañ parce que moom liggéey mooy jàngale fii la doon bàggante diggante jumaa ji ak këram darsu ba rek la bàyyi sa laan mosa xam kon moo tax képp ku ànd na mu rek borom xam-xam la moo tax kon wantaqaa mooy saxal na bi madrasatin ci école mutaallimuna yu ñu jàngee waaye wataqara ji génnee na xaala ye di ci loxom mu ne ulama ay borom xam-xam fudala ñi gën parce que bu nu ulama maanaam nakira la boo xamante ni maanaam kon dafay signifié ne borom xam-xam yu mu génne dafa bëri lool bu doon al ulama sax ñu mën a cité na diw sàngam la waaye ulama mooy nakira boo xam ne maam duñ ne kiira la génne bàyyi kii dafa ulama la génne fudala ñëwee gën amiloon ñëwee jëfee la ñu xam mu ne waqat shahada seede na loo ñàkk bi zalika ci loolu ahlul diraaya ñun jàng wala xerfaa nañ way xame mu ne fa xaadat mujj na mu ne barakatu barkeem ala jamil ixwaani ci mboole mbokk yi kon su ko defee ñu ngi sant yàlla bu baax a baax te jéggalu li si jub yàlla li si dëng ñin la waaye bu ñu si ñoon lépp jub asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh